non Ousmane Serigne Moustapha Sy dafa mel ni dafa ëppalee boppam nekk candidat à la présidentielle parce que loolu wax na ko. waaw wax na ko waaw donc mënoo wax loolu ba pare après nga wëlbati ko waat ne mën nga yóbbaale Sonko te PUR ëppul électorat Pastef c'est ça la réalité PUR ëppul électorat Pastef de. mais nag fi Sénégal taxawee 2017 amoon na résultat yu am solo de si législative bi. Serigne bi lii may wax nii ku bëgg a weddi bàyyil Sonko nekk candidat yow nga nekk candidat ngeen joŋante. PUR 2019 jëlul deuxième ci les en fait dans les 8 régions PUR gañewul diaspora bi am ay résultats yu baax ak nga ne da ngay yóbbaale c'est-à-dire ki ngay yóbbaale ki ngay rémoré c'est-à-dire si Pastef était un parti rémora PUR di ko rémoré maanaam di ko remorqué rémora benn xeetu jën bon mooy jëndi ndaw yi ne ci géej mu koy rémoré day fekk PUR électoralement parlant ëpp Pastef loolu amul non man gëwuma loolu man fi Sénégal Pastef soxla na électorat PUR mais politique mais loolu c'est naturel ouais. mais PUR ëppale Pastef non déedéet man loolu gëmuma ko koy yóbbaale da nga koy ëpp wala dafay am loo koy ëppale bu dee ci politique la ñuy wax nii au vu des résultats non sérieusement PUR moo am intérêt pour ànd ak Pastef remorqué ko loolu mooy dëgg je parle politique waaw on parle politique leer. voilà man nee naa la man moom complexe moom wax dëgg yàlla. mais bu demee ba ne Sonko yenn saa yi da doon simuler. mel ni ku nekk dans le coma te nekkul dans le coma pour bañ a recevoir des leaders de Yewwi. te ñu gis en conférence de presse ñoom Aïda Mbodj bi ñu jénnee wax ba tooyal ay xol yu bari loolu tamit nan lañ ko mën a jàngatee si wàllum politique. da doon simuler lan mu ne. comment. waaw mais comment balaa ngay dugg comment ngay dem comment artificiel ba pare te man yëguma fu Sonko duggee comment artificiel te boo duggee comment artificiel te gars yi defar massage cardiaque man loolu laa lire ci samay gëstu. waaw Sonko réa la nekkoon. waaw réanimation la nekkoon. donc Sonko pour mu simuler comment te comment noo koy simuler man loolu aussi tamit lu ma jaaxal la quoi te comme benn son de cloche la mais attendons Sonko de toute façon moom malheureusement qu'il n'a pas l'habitude de faire des conférences de presse. Je pense point de presse mooy sens unique bi. waaw comprendre nga comme benn son de cloche la boobu du ma ci mën a sori trop mais daal de toute façon à ce que je sache man OS il était en réa balaa ngay dugg comment moom wax dëgg na yàlla di nga def comment artificiel ba pare man loolu laa lire loolu laa comprendre. mais loolu tamit ñu bëri dañ ko exploité comme quoi kon nekk Sonko da doon tappale si kii ak yooyu est-ce que tamit esprit de groupe Yewwi est-ce que. mënu koo xajamal tout l'esprit de groupe leader Yewwi ak seen diggante ak Sonko. non de toute façon man li ma gëm si on parle politique kese ak fi Pastef toll nii amul benn parti bu ko mën a remorquer fi Pastef toll nii xajul ci benn parti politique xajul ci benn coalition politique ku ñëw ci gannaawam ngay booti léegi nag yenn discours yi pour man vraiment franchement du ma ci bëgg a sori parce que ay discours la yoo xamante ni aussi tamit bon benn sens unique la. beneen bi man yaakaaruma ni Ousmane Sonko di simuler feebar ba mu ne soxnaam sama benn côté bi sentiratuma ko comprendre nga mu wëlbatiku du wax ak nit bañ wax ak ñii moi je pense que l'état de santé de Sonko était tellement préoccupant que chaque jour président Macky Sall lañ ko doon rendre compte man ci lu ma yëg man. Chaque jour. Non. Mais attends. Ay xibaar yu wóor sur l'état de santé de Sonko. Ouais, mais attendez, mais quand même sëñ bi Sonko c'est pas un petit quelqu'un. C'est pas un petit quelqu'un boo xamante ne saa waay day nekk hôpital principal comme ça parce que dafa simuler ay non man loolu wax dëgg na yàlla loolu jàppuma ko loolu man yaakaaruma ko léegi nag bon comme. Comment dirais-je encore moom le leader de PUR moom jàpp na ni OS da doon simuler léegi attendons de voir peut-être OS moom bu génnee moom dana ci àddu mais man loolu man jàpp ma ko quoi. franchement léegi ñu wax le candidat de Benno Amadou Ba mu ànd ak président dem Tivaouane
ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax